asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax ne tey secret bi mu leen di jox maa ngi koy joxe nag waaye bëgg naa kenn ku nekk su koy def na tënku ak sart yi mooy def si lu baax te yéene si lu baax itam joxewuñ ko pour ay caaxaan te képp ku si def na ko su du noonu incha allahu rabbi li may wax xam naa ko dina ko paye très cher dina métti si moom trop kon képp ku koy def rek na si def lu baax. ndaxte lu baax mooy si tax a jóg képp ku am jafe-jafe ak sa borom kër wala ak sa jabar wala ak ki ngay bëgganteel wala ku mu mënti doon nga bañ taqali ko am seen diggante ngeen mën di dund si jàmm incha allah ñu ngi leen di ñaan ngeen def secret bi. am na nag benn kii bu muy àndal boo xam ne da nga koy jàng sa loxo boobu dinañ si ñëw wax leen ko waaye lu ñu si gën a amal importance rek mooy ñu bàyyi loola leen xel si yenn mbir yi nga xam ne yéen a ngi koy def. balaa nga naan naam da nga fa nekk fexe la ngeen di defar seen yaram yi ndaxte nit dina la yéene lu bon ba mu tax ku mu jug dem yóbbu la si sëriñ wala liggéey la wala def la lu bon wala sa yaram bi bu amee ay cat ak làmmiñ ak yooyu mën na la tax ba lépp loo def rek ñaareel du faral di sotti wala si ay jafe-jafe ngay nekk. kon Fatiha bantu ku la aaya wani yakkaadu bind ko ba muy juróom-ñaari Fatiha nga di ko rabalante baax na boole ko 111 dégg sump ak sunguf was-wasoo di ko sangoo lépp lu nekk si yow nga xam ne lu bon la liggéey la. wala dépp nga judd ba léegi ñu lay def dara wala ñu lay gémmiñe wala ñu lay catu ay bët ak lu mënti doon da koy dindi ba mu set wecc kon da leen defar seen yaram yi di ko raxas àddina dafa ànd ak loolu da leen ko bàyyi xel mu ngi noonu nag jox naa leen ko képp ku ko mënti def itam bu ñu contacter danañ fexe naka la ñuy def ba ngeen mën koo am si lu yomb te du ngeen si am benn jafe-jafe waaye ku ko mën na bind na ko bind Fatiha ba'da kulli aaya boo jot nga def wa in yakkaadu lazina kafaru ba mu jeex ba mu mat juróom-ñaari Fatiha def ko saafara 111 di ko sump ak was-wasoo di ko sangu juróom-ñaari fan lépp lu newoon si yow incha allah dana ko dindi. léegi xaatim bi si lañu dugg doog a ñëw si li nga war a jàng sa loxo waaye li nga war a def mooy li nga gis sa écran muy xaatim boobu noonu xam ne dañ ko wëralante ak inna haahunaa qaa'iduuna moom nga war a bind mooy inna haahunaa qaa'iduuna moo ko wër si 4 côté yi waaye yow li nga war a bind. ginnaaw boo bindee xaatim ba pare si digg bi bu fekkee ne yow da nga bañ ku la tàqaleeg sa borom kër wala ku la tàqaleeg sa jabar ngeen dund si jàmm dund si salaam dund si mbëggeel dund si mbégte bindal sa tur si kaw ak sa turu yaay bind turam si suuf ak turu yaayam dégg nga léegi su ko defee soo paree nga lem loolu ba mu nekk téer bu ndaw nga takk ko sa buntu nekk si kaw wala si kër gi daal soo na nekk fenn si kër gi wala nga takk ko foo xam ne daal da nga ko fa accroché xam nga léegi kenn mënut a suul daanaka. waaye suul bi moo gën boo mënta suul nga teg ko fenn waaye fexeel ba bu ko kenn gis nag mu xaw a nekk fu xaw a nëbbatu rek bañ a feeñ yenn feeñ yi su ko defee incha allahu rabbi yàlla mun naa def fu tawfiq soo mënee di wérde inna haahunaa qaa'iduuna baax na di ko wérde 313 wala 1000 fois baax na soo ko mënul itam nga teg ko noonu rek li nga war a jàng sa loxo di nuyu nit ki di amur di am seen diggante muy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar nga wax ko ñetti yoon wax turu ki nga bëgg ñetti yoon. nga wax tamit yaa waduudu yaa baduudu yaa xaadi 20 fois nga ëf ko sa loxo di ko nuyoo loolu yàlla day tàggat amur mbëggeel ak jàmm ak salaam seen diggante même bu fi ay jafe-jafe nekkee kon bàyyi leen loolu xel liñ ci jublu mooy diggante yi neex tara tax te ñëpp xam nañ ne jamono ji loolu dafa xaw a bari kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah